Wa champion monou dama tassé ko xamné xamna ko capitaine bu ficel xamna ko bu baax niou na la vraiment warou ma poser question parce que itam sama collègue mo ngi poser question question itam rafet na mais nak buma nekké acteur lam buma ñëw fi mënu ma ñëw itam to bu nekké ñaari baat itam na la poser parce que bon na waxé le 18 juin fi passé joual fadi tañu mu jé tassé yaakar na man ak yow xamna la bu baax jalou may présenter mais xamna la parce que ma ngi ci lamb jangi ci lamb ko debi sa wax nga ko legui ci bir que waji poser la question man koy niou poser la question la djou combat bi nga ko yow combat bi waxuma la combat bi mais saison nga préparer bo calculer saison mo ngi le 1er octobre tay dilit avec fam deux jours dimanche passé la ubour tay mo amat mo deux semaine très simple. Hey, my premier jour de saison 2023-2024. Faut de Bissan, amna combat. Semaine prochaine, combat oui, beaucoup calculé. Qui première saison bille. Malade, faut de Bissan. Qui première saison bille. Bon amélioré combat. Nakhiyangi prépare bien combat. Faut de Bissan. Deuxième question, malade. Saison passée,
gis na itam ngay bore koalisé nga bore koalu waji laj ak gor legi man xamna la ba parce que ci koalisé ci koalu capitaine mou fissel kenn ko présenter dañ ko sétalu kan ko xamul mais ko xam mom ko ku itam ci lamb itam jalul ngay wax capitaine mou fissel ñun ñi xamé li sepp la ñu top chaque jour ñu ngi ci ali di sétan xamna ñu bëgg ma bëgga laj saison bi ñu dugg ni saison 2023 ndax 2024 ndax fo debi sa day augmenter day poilu directement ndax day def comme lu doon saison prochaine lool la bëggo laj laj tay itam parce que gis na itam promoteur ñu ngi commencé ay club ndax fo debi sa buñ ko posé ci club ci saison 2023 2024 ndax la ko am santé parce que boko calculer ci palmarès ligue ay bonne ci palmarès baratu première saison nga am combat parce que boko calculer saison bi dimanche passé na ubi ci octobre 1er octobre Avec frappe le 8 octobre, tay lit sans frappe beaucoup calculé lit avec frappe une semaine là lit simple premier jour de moi aujourd'hui. My life for the bizarre n'a plus compté. Vous parlez de combat, puis n'a rien préparé. Ben combat n'a rien préparé parce que clavier à la promoteur de l'année lui proposé clap n'a que la bouillée pour des bizarres n'a pas les pour tout petit clap. Merci beaucoup. En tant que aussi un jeune dans le fiou nga nek aussi yakar wa fi sen badal est ce que lolu nekul yenn bouddhisme non amana nekul yenn bouddhisme ndax amana bu non tamit yenn bouddhisme yalla duma ko tek xam yalla numu tek jangu rek xam na da am lu sino mu ko xam na yalla numu tek jangu rek da tek lo xam na lu sino amana mo na ko tay ko dawla wa mo na ni bere fi sel yep xam na ay sen rek xam na ni la yalla bu gal waa comme dama koy teggo bu ñu jëf bu ma séela may nak ma xam na loolu mooy sama waasi wala ya asi waa ane gaay gaay rek tamar may wul ya fu sama wul te waa yalla mooy dogal ko laay ama na mi dina la ko fisal ñak yalla may leen ay koma may leen ay victoire may leen ay drapo ak seen koma loolu la ñaanal ñu fisal ñak wala ya asi di gis na tamit ci moom ak ama na mo nga def ak ni xam nga mo ñu ñu leen leen ñep ñu la jël exemple dama sama jëw bokk dama jël exemple ci laay sax mo suñu gëna xam nga nit ni ci lam tamit tete ni wala en mo su ka dege lo xamanteni naka su ne wala wala ay ene wax lo xam nga dul ko ma ko na xam nga ni koy sante ci lol di ko remercie wala asi ak ci ñu ñam lay ko doon ak lan dem ni day yeb su ma limay dama jum wala ay wa garam bebe jeen nak am na su ñu ko baaw ba ba bebe jeen da su ñu ko baaw am na ñom ko su courant ñom di bois via ñom bu yeb ñom day yeb su ma limay dama jum ñom bébé djenn aussi fo la ñu tenné ñom bébé djenn gis na ñu ñew ci gërëm gaay yo tax suma limé rek la ñu barkala gaay na ñew tax su baax baax
I'm going to go to the hospital. Demoy tagge